xamante ne moo am si suñu génération xale yu ndaw yu ñàkk fayda yi ak yenn jeunes yu ñàkk fayda yi ak li nga xamante ne moo ngi lëmbe dëkk bi te bëgguma turam te di ko may buzz mooy li nga xamante ne mooy ki nekk Amérique fii nii di wan sunu doom yi si Instagram bi loo xam ne pour ay lëmbal ay fecc def taatu neen si Instagram bi ba nit tax ne waa Sénégal ñi nga xamante ne xamuñu àdduna ñoom ñëpp ñu jug di ko may buzz léegi nga gis ku woote ku nekk Amérique naan ko xamoo diw du ma tudd turam parce que su ma tudd turam tey xale yi mën nañ dem composé ko bës ne dañ ko bëgg a seetaan am ñoo xam ne tamit ay référence lañ biir Sénégal nekk Amérique di lëmbaloo nit ñi di teg ay son fecckat wala son nangam ne da ngeen lëmbal pour gagner son nangam te gis nga ñun ñu nekk Amérique ñooñu di leen wan ay xottu taat ak ay lu warmaalu di leen ko wan ñun xamuñu ñooñu parce que loolu dafa lamb biir Amérique bii sama kër gi si topp soo demee club fecc kaayu taat neen yi mu ngi fii bari feesu dell ki lay woo di la laaj naan kookoo nga toj dëkk bi yow Sénégal yow lay toj sa bopp parce que Amérique munu fi am lu mat juróom benn vie kenn du ko seetaan Amérique kenn du ko seetaan parce que taluñu ko léegi day dem képp sunu doom yi pour ñu demander ko ami pour muy am ay 22 000 vues wala 30 000 vues parce que comme que àdduna bi léegi kaay bon moo gën a dox kaay baax ñun ñu nekk Amérique taluñu kooku mu ngi nekk Miami te day fecc taf taat neen ñu di ko fay Istris club loolu soo génnee sama kër maanaam 5 mètres am na benn club bu nekk foofu noonu loolu daa fees dell te ñaan naa yàlla yéen ñuy commentaire bëgguma ngeen bind turam si sama commentaire ndax ko def dinaa la bloqué parce que bëgguma beneen xale di dugg sama commentaire di tapé turam pour bëgg may di ko buzz yéen ñuy commentaire bu kenn bind turam si sama commentaire soo ko bindee su ma paree xoolal sa bopp après dinaa la bloqué soo ko mënee dind commentaire bi nga dind ko parce que defuma leen loo xam ne pour ay xale di si gëstu parce que yenn Sénégal yi dañoo ñàkk jom léegi yenn jeunes yi dañoo ñàkk jom fii nga war a mën a profité xool ni nga mën a jàngee sa leçon yi xool ni nga mën a wutee liggéey nga xool ay pexe sa ordinateur noo mën a fexe ba réagir sa live wala sa àdduna mais da ngeen di jël Instagram bi ay ñoo xam ne journaliste ay waxkatu rajo ay waxkatu télé yu ñàkk fayda di promote benn gel boo xam ne Amérique kenn war na rasulaay su doon live fii ba Amérique ba àdduna tukki doo gis juróomi américain yu ko seetaan parce que ñu ko gën a tàng ñoo fi nekk ñu ko dàq ñoo fi nekk ñu ko gën a rafet te soo yore sa xaalis rek bëgg dem boîte dina la feccal fecc ba nga doyal nga dem sa yoon léegi nag da ngay gis sénégalais yi ñoom ñoo koy promote wax sa doom day nettali ba dama kii de moo xew da ngay gis koo xam ne day woote ku nekk Amérique sax naan ko yéen xamu leen diw ñun dañoo bëgg a xam kooku ñun bëgguñu xam kooku parce que yéenay seetaan ñooñu ñun taluñu ñooñu yéenay may nit ñi ay pouvoir parce que bon moo gën a dox bon lañ gën a mënee may nit ki pouvoir ak kii def yëfu ñàkk fayda xam nga parce que nit tamit da ngay respecté sa bopp nit ki koo bëggul seetaan bu ko seetaan koo bëggul xool bu ko xool man su ma gisee sax nit ñi di ma transféré ay Instagram dama lay bloqué parce que bëgguma gis kooku parce que chaque jour nan lay nekkee Amérique di tal genre nit ñooñu nan lay nekkee Amérique xam dëkk bi maîtriser dëkk bi min ko kii nekk Miami soo demoon léegi yor sa $5 wala sa $10 nga taxaw mu feccal la nga fay ko mu dem yoonam mais yow mi Sénégalais bi nga toog yor sa écran tim di seetaan nit bu lay juutu di la wantaat mu leer na la tey su la bëggee encaissé mu encaissé la su la bëggee laaj la xaalis pour lan la nga gis si moom te ñun ñu nekk Amérique mu xam ne tey billahi bokkul sax si 200 personnes yi nga xamante ne tey war na ñëw mën leen seetaan Amérique bii xool leen ñi koy seetaan ñëpp fu ñu nekk Afrique bu paree Afrique lay gërëm mu am benn basketteuse tamit boo xamante ne war a jox nit ñi exemple ñàkk fayda di lëmbaloo xale yi naan son bi moo war a daw parce que lan moo tax ñun sunu yenn artistes yi sunu yenn ñi nga xamante ne dañoo war a joxe référence yenn amateur ñi war a animé ñi nga xamante ne ñoo war a wan sunu jeunes yi bon exemple duñu wan jeunes yi benn bon exemple parce que tey tant que yaa ngi waaraate si Facebook bi yaa ngi wax lu bon lu baax duñ la bëgg soo defee taatu neen
daf lu ñàkk fayda mu dafa ampleur nit ñi commencé la suivre di la seetaan wala nangam bu njëkk ba jom daa amoon bu njëkk ba bañ dafa amoon bu njëkk ba fulla dafa amoon bu njëkk ba am looy xool dafa amoon bu njëkk ba yaa ngi wut noo mën a ëllëg sa avenir noo ko defaree jeunes yi coronavirus bi ñu war see jógee jaamu yàlla war see jógee jàng si nuñ xoolee ëllëg nuñ mënee dimbali seen bopp ëllëg xool jeunes yoo xam ne ëllëg nuñ mënee def li nga xamante ne moo leen di jëmale kanam ëllëg parce que àdduna dafa doy waar ñun ñu nekk Amérique Sankara Mbaye ngi nii chaque jour day live Sankara Mbaye ngi nii Amérique la nekk xam na moo la gën a xam ne ay affaire u xale yi jigéen yi ak yooyu noonu Amérique kenn du la suivre kenn du la may buzz boobu xam nga tey kenn du may nit Sankara Mbaye soo taxoon ne ko xam nga kii sama la xamu ko parce que mais sénégalais yi ñu nekk Sénégal ñooy toog ku nekk di woo sa morom diw mi ngi live amatuma ay vie diw mooy live moo tax ma ñàkk ay vie wala nangam ban sens la am ban sens àdduna soo xeebee sa bopp nit ñi xeeb la soo talu sa bopp kenn du la tal jamono ji ku yeewul xool ba xam nan la crise bi di méttee